jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ginnaaw bi mu tëjee foofee ca nga xam ni moo di Walfadjri daal di taxaw bu baax a baax dem fi nga xam ni moo di TFM moom Moussa Bocar Thiam ci ginnaaw bi nga xam ne émission bii di Babacar daal di na koy def foofa ci RFM moom Moussa daal di jéggalu askanu Sénégal gile waaye jéggalu bu baax Walfadjri waaye ki nga xam ni moo di Pape Assane moom daal dina xamale lii dafa weesu ndax kat le coup est déjà parti le coup est déjà parti la daal di xamle Moussa Bocar Thiam moom ak nga xam ne moo di Pape Assane Seck daal di addu jëmale ne ki nga xam ni moo di Moussa Bocar Thiam dafa nekkoon nit ki nga xam ni ku amoon yar la ci foofee faculté de droit université waaye tamit ku teeyoon la waaye tamit ku daloon la daanaka mën nañ ne ki nga xam ne moo di président Macky Sall askanu Sénégal li ñu wax rek mooy kuy suul ndaanaan la ndax kat moom saa su ne ak acte ak jëfin yi nga xam ni soo nekkee ci gouvernement am ni mu lay def loola loolee mën nañ cee jël ay matuwaay yu bëri mën nañ cee jël ay références yu bëri mën nañ cee jël ay gisin yu bëri ci ñi nga xam ni gis nañ leen bu baax a baax ci askan bu njëkk ba nekkoon ci mim réew du Sénégal nekkoon ay professeur wala nekkoon nit simple dañ daan taxaw bu baax a baax askanu Sénégal gile di wax ñu nekkoon ay référence bu baax a baax waaye ginnaaw ba ñu duggee fi nga xam ne moo di nguuru Macky Sall gile mën nañ ne définitivement tey rek ak jëfinu sauvage rek lañ daal di def loolee mi nekk ndir yi nga xam ni daal di yéeme la mën ngaa jël professeur Ismaïla Madior ak nga jël ñu bëri ci gouvernement bi la tey jii mën nañ ni taxawaay bi nga amee nii nekk na taxawaay bi nga xam ni ñu daal di bett askan bi la daanaka ci loolee moom mi nga xam ni moo di Pape Assane Seck daal di addu bu baax a baax dafa am fànnay nit yi nga xam ni loolu la ñuy mandargay nit su demee ba nekkatul ci yow mën nañ ne yooyu yëpp kenn xamatul loo doon te askanu Sénégal gi la ñi leen jiite di gouvernement bu Sénégal mën nañ ne kenn xamul ndax dañaa katakay ni wala dañaa nit di wala kat ñoom li le mu nekk mbir yi nga xam ni saa su ne acte yi ñuy def dafay nekk doo xam fan nga leen mën a di boole ci benn catégorie gii ndax kat li war a li ñu mel jëf maa tey dëgg ak jëf li nga xam ni ku manqué ku doy rek moo ko daal di def waaye nag lu mënta am ba am moom mi la ministre bi la daal di jégglu ginnaaw bi nga xamee retiré na bu baax a baax récépissé bi jëm fa fecce Walfadjri waaye nag mën nañ ne loole du fekk na c'est trop tard ndax kat bay wéy na mbuus def na lu muy def ba pare mën nañ ne ginnaaw rëccu boobu bi nga xam ni ak métti lu boobu la li doon yoon mu delloo bu baax a baax Walf li nga xam ni moo di seen yëf yi la waaye nag rëccu jéggalu te delloo woo mën nañ ne boobu la rëcc ak boobu jéggalu amul benn njariñ